bitim réew. ñu wax coach Bakary. ñu mel na làmb ci jamono ji. lu mu tudd. coach Bakary. waaw fan la nekk. mu ngi bitim réew Canada suma juum. ah bon. ne dafa yor ay vidéo yoo xamante ne ay vidéo yu motif yu jëm ci waa làmb bàyyiwul promoteur bàyyiwul mbër bàyyiwul journaliste tey vidéo yooyu bëri coow boo xamante ne indi na tey loolu noonu nan nga ko déggee ak ba nga ko déggee ba nga déggee. ah déet loolu kay xaw ma si dara bu koy dégg sax ah loolu moom xaw ma si dara. wax dëgg yàlla loolu moom munuma si avancé ndax xaw ma lu mu doon. vraiment xaw ma lu ma doon mais man daal lu ma mën a wax mooy. mais loolu est-ce que bokkul ci liy yàq lamb kàddu yooyu. mais dama la bëgg a xamal ni kàddu bu ñaaw. kàddu bu ñaaw amul fenn fu mu baax. xam nga nit ki da nga war a sóoraale suba. nettali ba ndax dara luy continuer amut. te nit ñi il faut ñu bàyyi xel ni suba dafay ñëw du añ du reer mais lu jar a sóoraale la. allah kulli alin bis dina ñëw doo wax doo jëf. sa jëf démb rek moom mooy taxaw tey kon lu nit ki loo mën a def na nga xoolaale suba ndax kenn xamul kañ la ndax baat bii may wax bu eggee rek suñu borom la neex ndax gis nga kuñ fi tàllal micro wax ji eggut gis nga kuy filmer caméra wax ji eggul nga gis ku jóg di dem wax doxam eggut te kenn xamut te baat boobu ku ko sóoraale wax dëgg yàlla doo jël wax lu ñaaw te gis nga mbubu balaa nga kaa solal nit danga koy sol ba pare wala nga solal ko sa mag wala nga solal ko sa yaay wala nga solal ko sa doom bu ko jotee koo ko sol amul benn problème waaye loo xam ni yaa ngi koy wax ak ku mu mënti doon nag ku mu mënti doon ndax li may wax dama koy wax pour ñëpp ku mu mënti doon wax ju ñaaw amul benn njariñ ndax boo dee da ngay am doom sa doom suba mën na nekk kuy laaj réew mi sa doom mën na nekk suba sëriñ boo xam ne dañuy ñëw di ñaanlu si moom ndax da ngay jur rek mais yàlla mooy dogal ku mu doon war ngaa bañ a gàllankoor sa njaboot ndax àdduna yamul ci benn fan man loolu dama koy waxaale ñëpp nañ bàyyi wax ju ñaaw ji nañ bàyyi taqal doomu aadama te yow li ngay taqal doomu aadama même su dee borom daf ko def yàlla dafa bëri sutura leer na ne yow wéetala sa biir nekk yow nga xool sa bopp est-ce que yow li ngay wax defoo ko boo ko seetaay foofu rek du la ti est-ce que yow li nga def bëgg nga ñu nettali la ko noo bëggoo ko mais lu tax nga bëgg a nettali jëyee kenn yàlla mi ñu bind moo ñu gën a xam mais moo sàkk guddi sàkk bëccëg te yore sutura nag di suturaal doomu aadama mais yàlla suturaal ñu nga ni yow doo suturaal doomu aadama te ku suturaal doomu aadama muy tey muy suba ak ku mënti doon sa bisa ngi ñëw nga xam ni yàlla rek mooy buur kon loolu dama koy wax en tant que yaay dama koy wax en tant que yaay nga xam ni jigéen mooy jur ñëpp te ku sañoon boo juree sa doom du taxaw di wax ayëbu jàmbur ayëbam da koy doy sëkk ndax ñun ñëpp ku wéet xam sa bopp saa ñu yeewoo dañuy julli di ñaan yàlla mu jéggal ñu ndax saa ñu yeewoo ñu ngi def lu naqari suñu borom ba guddi jot te yàlla daf ñuy jéggal daf ñuy suturaal léegi yow su dee xam ne noonu nga mel mais lu tax yow ngay jël ayëbu jàmbur yi da nga koy génne mais amul njariñ nañ rafetal àdduna bi àdduna yàggatul dara yàggatu fi kon nañ ko rafetal te dellu suñu bopp ci yàlla li ñu fàtte mooy suñu borom tabaaraka taala gëmul nelawul te ku suturaal doomu aadama yàlla da lay suturaal waaye ko xaawi sutura jàmbur balaa ngaa dugg ci kaw suuf yàlla dina la wan ni baax rek moo am solo kon yàlla nañu yàlla defal ñu baax si kàttanu suñu borom. jërëjëf. ndax lii baax na ci làmb ndax làmb du showbiz suñu moomeel la ñoo ko moom te lu nga xam ne la lu fu noble la. yaa ngi koy wax léegi dimanche bu jotee ñi koy bëgg a sol seen yére yu rafet. waaye léegi dañuy gis ne kenn ku nekk dafa bëgg a jàppee làmb mbiru showbiz yàqante bi def ñaaw teew ndax loolu mënul rey làmb. waaw loolu baaxut xam nga su ma leen daan wax ni nañuy waxtaan ci suñu biir. bu dara amee xam nga yéenante jàmm dafa neex te ku nekk billaahi mënoo tëgg ba làmb ji jeex da ngay tëgg yenn yi rek ñeneen ñi des tëgg làmb ji mais man lu ma gëm mooy ñun ñëpp dañoo war a ànd ku nekk sa wërsëg nga jël ko malgré showbiz la ndax lu nit di liggéey bëgg si ñaar dërëm rek liggéey la waaye jàppal ni boo demee marché Zeng gee wala nga dem marché HLM taabal yi nii lañ tegaloo te ku nekk bala ngaa ñibbi di nga jaay li sa wërsëg te loolu rek mooy làmb ji ku nekk li nga war a am ala kulli àllin da nga koy am mais nañ ko da xam ne marché la rek waaw. coow li bari na xam ci côté CNG. ñu ne nañ fi jële Bira jox ko kii ñu ne nañ ko fi jële ñu tudd ci ki nga xamante ni moom nga cité woon jël sa tur toftal ci turam muy Mouhamed Ndao Tyson tey ñu bëri taxaw na nañ jox Tyson li nga xamante ni mooy CNG tey ban gis-gis nga am ci loolu. Tyson bëgg na ko. gars yi koy cité ne tudd nañ ci turam bu bëree bëri. waaw xam nga nag balaa ngaa wax ci loolu man nit ki day dikk de man lii dama kaa bëgg waaw mais nag xam nga mënuñu toog naan nañ ko jox diw ak nañ ko jox diw ndax réew mi doxewul noonu Ousmane Sonko ba mu bëggee ak Diomaye
dañoo wàcc ci terrain bi di leen réew mi laa bëgg man ma jóg jàpp ci sama morom jóg jàpp si ñu falu keneen tamit Mouhamed Ndao bu ko bëggee day wàcc ci terrain bi wala mu dem seeti ñu wala gisanteel Bira tamit su dee dafaa gën ñu xool bàyyi ko fa su dee keneen ndax àdduna mënoo nekk fenn mu continuer ndax suñu nijaay ju baax ja président Alioune Sarr moo ko yore woon yore bu rafet ànd ceeg ñoom Pape Mayel ànd ceeg ñoom Cheikh Tidiane Ndiaye ak ñëpp mu rafet torop macha allah mais ba àpp ba jotee dañoo jeexal dem Bira tamit ba àppam jotee day dem keneen ki nga xam ne dafa bëgg tamit day dem seet ña mu war a gisanteel mun leen man kat damaa bëgg lii ñooñ tamit boobaa dañuy dem seet waaye taxaw fee nii Madoune Diouf dafa bëgg Assane Ndiaye dafa bëgg mais loolu amul sens Assane Ndiaye Madoune nañ dem fa ñu war a dem ñu wax dañ ko bëgg su boobaa nag ku ñu dem seeti nga dikk ne man kii mooy sama candidat bu ko defee ñu dem seeti ministre des sports ñu ni ko diw dafa bëgg ku nekk xool kan moo ci gën a baax mais ñu teg ko ci bu dee ki fi nekk tamit baax na ñu bàyyi ko fi waaw mais en tout cas gis naa si ñoo xam ne daal liggéeykat lañ ndax man am naa ci ay xarit yoo xam ne vraiment ay jàmbaar lañ muy Abdou Aziz Guèye ak Issa Ndiaye ñoom vraiment ay liggéeykat lañ wax dëgg yàlla ndax ñoom utuñu dara lu dul liggéey rek pour làmb ji dem ci kanam ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ àndal nekk ci CNG bi mais ñu bëgg daal nañ annoncé wu man loolu laa gëm mais pas da Madoune dafa bëgg kee dafa bëgg moom yooyu moom ay kii la waaw ku bëgg daal na nga wanewu rek waaw d'accord jërëjëf ma wax ji am na solo donc dañ la daal di bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan jamono bi la waaw kon maa ngi sant bu baax a baax di julli ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di jéggulu rek ndax su may wax li nga xam ni daf ma ñor dama koy tibbee ci sama biir xol xëy na moo tax su may wax muy xawee dem noonu mais sama dëgg nag noonu la mel ndax suñu borom rek laa ciy xool mais lu may wax daal nañ delloo si suñu xel ñun ñëpp te ñi nga xam ne dañ fay jóge ak ku mënti doon ñuy wax ci moom lu rafet di ko ñaanal ndax loolu lañ suñu borom sant ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe nekk ci loxo yoon tamit ñu ñaanal leen yàlla jàppale leen musal leen ndax loolu ci àdduna la bokk ndax boo demee fële campinal nit ñaa nga fa am na ñu def am na ñu deful ay wàll yoo nga fa nit ñu baax nga fa nit ñu juuma nga fa lépp nga fa te kenn xamut ñu ñaanal ñëpp yàlla rek xam ne yàlla bari na yërmande te nañ jàpp ci yërmande yàlla bi ñu fi jógee tamit ñu ñaanal leen rek yàlla xare leen ci àjjana firdawsi di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di xam ne Sénégal daal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar gis naa daal bi affaire bi amee Sénégal ñëpp jógandoo nañ mànkoo nañ amanoo dañ daqaru xol barki démb damay julli maag Fatou Ndiaye sama xarit bi fi ñuy sëlmalee noonu rek am ku ne ay waaye Aziz yàlla na ko yàlla xare àjjana fekk ñu doog a sëlmal ñun ñaar ñëpp ñu waxandoo amiin man ko gis nga mbiru yàlla dafay sàkk doomu aadama pare mooy xool li ko neex mu def ko ci moom kenn mënu ci dara ndax li yombut lu mat juróom-ñetti fan màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi ñuy siyaare waale ñëpp ni mu amee doole ak Serigne bu mag bi li mu liggéey waaye ren koo waxee benn yoon màggal di nga wax téeméeri Aziz Dabala nga xam ni yàlla rek mooy buur kon ñun ñëpp nañ bàyyi suñu borom suñu bopp te xam ni yàlla moom kenn kese la mooy seet ku ko neex ak fa mu ko neexee mu def si yow la ko neex te kenn du si mën dara moo tax koo gis muy dem bàyyi ko rek te nga lijjanti sa bopp ndax yàlla noppi na kon sant naa ñëpp Madoune Diouf maa ngi lay nuyu maam góor nu mu tuddati ay dara Maïba sama fans la ndax moom ba ma ko njëkkee gis ma ni waaw kii moom njaxlaf na de ma ne ko yow say Ahmed ay dara nga nduru ndax nit buy liggéey noonu lay def da ciy ànd ak fulla ak fayda gëm li muy def ndax loolu mooy tax nga egg fi nga jëm ndax sa patron nii la njëkkee woon waaw ma leen di gërëm Madoune Diouf sama raq la comme maam góor mi ak Assane Ndiaye mi ko fi yabar ak yéen ñi ñëpp nga xam ne da ngeen ñëw samay njaboot ngeen ma leen di ñaanal bu baax a baax yàlla dimbali leen seen liggéey bi ngeen nekk ngeen góorgóorlu ba yàlla defal leen ci ndam ndax nii ngeen di def Pape Alé Niang bi may ànd ak moom nii la doon def mais tey ji yàlla def na ko bu mu jiitee kër gu mag gi nga xam ne moo gën a mag ci Sénégal ma leen di ñaanal leen ñëpp yàlla na ngeen ko raw mais lépp nag lu koy indi fulla ak fayda ak gëm sa bopp yàlla na leen ko yàlla defal ñu bokk ko fekkee te tal ko kontaan naa di nuyu sama njaboot gi di nuyu ñëpp nag di masawu ñëpp ñi nga xam ni vraiment jooy nañ ba bëgg a dee jooy leen nañ ma di nuyu Babacar Diagne
moom tamit sonn na ci Oulimata Sarr sama xarit yëpp rek Baltique gi yëpp ak waa ginnaaw raay nga xam ni fu nekk téléphone yaa ngi ma fay wuyu ak waa Touba yi vraiment ak waa extérieur yëpp may sant ñëpp sama raq yi nekk Italie ñoom ñëpp waa woon nañ ma di kaas ku nekk mais cofeel bi la rek mais maa ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di jéggulu ñëpp rek jërë ngeen jëf. jërëjëf ma ñu dalaloon sunu tata Ndeye Ndiaye Tyson ngir mu andi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo jëm ci meurtre bu Aziz Dabala mu plé woon ni turam daal na ciy jib ci cant ba nga xamante ni fa la Aziz daal di demoon donc moom daal na ciy leeral bu baax a baax que ni yëgul cant déggul cant xamul aussi ku organiser cant kon donc moom organisé wul li nga xamante ni moom moo di cant boobu donc nañu moytu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di désinformation bu yu mel ni amee di déglu information fi ñu ko war a mën a dégloo li yëpp li koy andi comme ni ñu koy waxee saa su ne di jëlee information fi nga xamante ni waruñu fa jëlee information donc nañuy moytu bu baax a baax di métu tamit journalistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi duñ leen woowee sax journalistes mais des soi-disant donc dañ leen métu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo joxe information bu bon kenn xamul luñ ci jublu donc ñoo ko déggandoo suñu tata moom nee na musul organiser cant donc yëgul tinul luñ koy waxateet lañ koy waxaat nañu métu désinformation nekkul lu baax. sama doom jee Yacine bi ma toogee di jooy moom ak Ibrahima Ndour ñu may reetaan naan ma moo walooy jooy man leen baax na ba ci kanam waaye bi ñu toogee ñoom tuuti seen téléphone yi toj waaye yéen moom dafa organiser histoire bi si moom la jógee ñoom ñu commencé jooy ma ni leen waa kay ndax ma ree yéen tamit nga xam ni borom njaboot dafa sonn daal waaw ñuy sóoraale loolu bu baax a baax am na solo. jërëjëf donc nañu sóoraale lu ñu mel kàddu bu ñuy yëkkati rek ñu koy natt suñu bopp ba pare doo ko yëkkati lii lañ leen andiloon tey ñu déggandoo ko mu nekk lu leer kon donc suñu tata mosul organiser cant nañu xoolaat bu baax li nga xamante ni moom la ñuy joxe jaajëfal bu baax suñu mbokk internet yi di leen jox dig daje très prochainement jërë ngeen jëf. ay mbaam lañ